fenn mën na bëri mbooloo, waaye fenn rek lay doon mooy assemblé bi. Dëgg mën na tuuti mbooloo, mën na tum ranke ci mbooloo, waaye dëgg rek lay doon. Fii luñ fi voté, ana luñ fi voté, mënu leen ma faale ndaxte ci fenn nga nekk. Mënu leen ma faale ndaxte ci fenn ngeen nekk. Mënu leen ma faale ndaxte ci coup d'état constitutionnel ngeen nekk. Mënu leen ma faale ndaxte ci putsch électoral ngeen nekk. Mënu leen ma faale ndaxte ci note baykat yi ngeen nekk. Mënu leen ma faale ndaxte yéene fennkat yi. Mënu leen ma faale ndaxte yéene kàccikat yi. Mënu leen ma faale ndaxte yéene luubalkat yi. Mënu leen ma faale ndaxte yéene les putschistes électoral. Ki leen jiite nekk le chef des putschistes électoral. Dem ci Mali, dem ci Burkina, naan leen organisé leen élection te mu nekk ay réew yu am guerre. Fekk Mali ñu ngi koy waaj a xaaj ñaar. Macky Sall naan nañu organisé élection. Ana guerre bi fii, ana guerre bi fii. Gis ngeen fii kenn du ko fi voté. Mu neex leen waaw waaw. Ma ne préparé leen indi armée. Ndaxte mënu leen violé comme ça. Mënu leen violé comme ça ba pare ngeen bugg affaire yi continuer. Du continuer, du fi am. Duggal leen fi armée ñu ngi leen di xaar.